yalla defal na amuñu dara muñu dara lolou musa ñaan yalla barkel na mais est ce xam ni yalla bokk suñu fi raw est ce xam ni fuñ ko tuddu wa moy imam mustafa gueye imam mustafa gueye motax mo wax lolou lu bi yalla bokk suñu fi raw amin amin way amin li ñu ñaan yalla def ko suñu musa amin yalla bokk suñu raw suñu barkel ñu amin way jërëjëf jaay suñu musa dafa jëra jërëjëf